dina ma neex benn instant. Je veux que tu aies la conscience tranquille parce que man bëgguma la ngir famille bi bëgguma la ngir leneen maa tànn sama bopp kon yii nii ay détails la ne t'en fais pas pour ça ok. may yow mii daa mel ni sa xel bi nekku fi de may mun a de man fan yëpp maa ngi la bëggoon a laaj benn affaire damaa gisatul Hakim ci kër gi lu xew. maman sax xam ne sama diggante ak Hakim dafa am lu ci nekk loo xamante ne dafa doy waar torop. ndaxte wax dëgg yàlla keroog bi ma ne nañ dem restaurant mooy jour bi ma invité pour présenter ma ñaari xaritam ñaari doomu ndey mi. ndekete ñaar ñooñu kenn ki Eric la kenn ki militaire. jour boobu gàcce gi ma am ci restaurant ba maman Aïcha moo tax bi ma réfléchir xalaataat ma ne Hakim par amour bi mu am ci man ak par amour bi nga xamante ne am naa ko ci moom ma ne daal naa ko bàyyi mu dem. moo taxoon ma bëggoon dajale li ma jëndal lépp delloo ko ba ci téléphone bi ak tablette bi mooy bi ma jëndaloon ci jili CSB ma ne naa ko jox yëpp comme ça daal ñu ñaanalante ci jàmm mu rafet. lu tax nga koy delloo bagage yi lim la jëndal may la ko kay kooku sa avantage la boo ko delloo dangay manqué di sa ñaq bootaay la sa ndey la ko liggéeyal góor bu la mayee bu ngeen bàyyante du tax nga delloo ko pour daan nga ko koy delloo moo tax gis nga may nit ku nekk war ngay veiller ci sa avenir u ëllëg. fecc bu bees sama montre wëy yaay sama montre Carmila ma ko jox man ma tàgg ko sama montre Garmi Garmi noo def na ma ne kon Carmila toj na fi yii Carmila Diop du nit am solo sant mais nag fi mu ne aw ma toogaay borom kër gi paa bi moo ma kóor rek ma taw ñëw location bi waaw kaay toog sama laa soxla ma bëggoon ñu waxtaan du yàgg de du yàgg Aliou Mbaye na nga def non na mu naa waxal maa la raw nii nga def nii rek laa def nii kër gi maman sax laa doon waxtaan ci affaire Hakim dama bëggoon daal nga xam ne sama diggante ak Hakim jeex na waaw mais loolu dëkkate kuy nit ñi di wutati alal wutal nit ñi boo amee nit ñi am nga rek waaye tax na yow xamoo benn nit dafa ngaa dëgëral ni madame Kanté lakk na dëkk bi lay la Ami Diawar daa baax ba ma xeexee wuti mbaa xeen may wax ak moom benn jonga ma génn ni ma man Armagnan lay utiliser moo tax ma ne ko Armagnan ma leen gënal dama leen ko rusaane la moo ma leen gënal dama ka rusaane la moo ma leen gënal cum nan dem xam nga ne koo jiital mu nangu maa la wax lii borom teraanga dama day moor faa muur maa sàmm du nga faa nga kenn bi buñ du nobel maa joojooy maamam ndeysaan tubaarkàlla maa sàllaa sama géer gaañ gi te it nag dinaa la wax ñaari baat mooy jëmm ji nag nga xam ni kum ne gunge ma rek nga gunge ko moom woo na ma Adja Fall ma ne ma may mun ay sa géer an bay dégg Souleymane sawude gàcce sawude xaabaani borom teraanga borom safoo nga dar ko ni dal man dara maa la wax lii sama géer gi an bay dégg Souleymane sawude gàcce sawude xaabaani kookoy borom maami buur yi Adja Fall nga wax lu am solo danga xam ba pare ni ko saa yi di ñaamaa gàcce tukuloo dane xaal palaar ko yumma roqma wajma wajatama ko jugama roqma wajma wajatama muy waj plus waj égal wajante la ilaha illallah fi da tan na Adja Fall nag sa giir gi soo nim def de waaw wolof Njaay nee na naaru góor bu déggoo ni tëggoo wàññi de waaye kii de du wàññi xoolal yaram bi dégg français tubaab soo ni mel maa la wax lii kii ku mu nam nga nangu alaay dafa santal yàlla tuddal yàlla naan patu ndox gërëm sa ñaari waajur Hakim mi ngeen doon xiirante mu jaral leen ngeen di sëriñ too ko liggéeyee ko jëli téere yàlla tuxal na ko dem na bilaay bàyyante na tàqali ko ak paas mu ngi waaj a jël vol gi yow mu
yow mënoo yow Daara yow lu tax loo yëg mu rek mu dem gratuitement. waaye wax ko ñëpp ñoom ñu mën a tëral seen i candidat samp seen dënd. yaa waxal waay wala boog yow bien sa newoon naa la jàmbaar dawul dafa uti ji doole ma ne nee naa la sama mbëggeel ci yow du ma si jeex muy man nii géej ma ne yow da nga koy tànk waaye du jeex ci yow ma ne bien sa defal li ma la wax waay defal li ma la wax bëgg ma waay defal li ma la wax waxal waay waxal waay wala boog wala xam nga càkk càkk maa ngi nga la sëñ bi la. man may ma nga naan sëñ bi. di Seydou wala ko. benn waay fi Seydou la. oui naa si. waaw may ñu génn ñëwaat. wala boog waaw léegi rek. dégg nga bokk fa ko ba. yow kër gi daa wàcc sa gannaaw te yëgoo ko may mun a xëy rek def moom pay laa ànd ak Akim doon dem Akim mën a def la woon. jeex ngeen a bàyyante baax na mbaa xaalis la rek bu ko joxee lettre yàq na àdduna bu ko bindee lettre rek mën naa mu def xaalis bi mbaa set Ma très chère Maïmouna, je t'écris cette lettre avec une très grande douleur dans mon cœur et une grande déception aussi. maa ngi jégalu nag ci femme partout bi ma la wax ndax xam naa ni neexu la te wax naa lu ëpp et tout simplement parce que je t'aime comme je n'ai jamais aimé xeex naa ak suñu waa kër rien que pour nga nekk sama jabar sama yaayu doom mais le passé a empoisonné le présent qui a tué l'avenir. Sunu avenir man ak yow. Je ne doute pas de ta force et je sais que dinga si génn ndax jàmbaar nga. Tu es une battante. Man nag mootuma toog Dakar en sachant que tu seras toujours loin de moi. Donc j'ai mis mon entreprise en gérance et au moment où tu auras cette lettre, je serai déjà loin. Ouais, je serai très loin. Sache que fépp ma munti nekk ci àdduna tu seras toujours dans mon cœur. Du ma la mës a fàtte. Prends bien soin de toi, Hakim. Akim daa war a dem toog ba naan ko nit bu la koy du koy gëm. dinaa ko jot nag lettre bi laay xool. baal dañ ko yow dama ko toog ayam. loolu pousse leen pousse man arrêté wàcc leen moom yow la ma dal yow ñi kan moo leen fi indi waroo leen fee ñëwaat déglu ma rek ma wax la ni man dama leen a mere trop kii xaas bi ma waxoon joxuma lépp maa ngi ni yoreel Baye Modou Cambérène yére bi mu ma ñawal fayu ma ko ba tey is it the money? mu ne lan nee na ndax xaalis bi la ne ko joxuma xaas na dem ñibbi yéen seen valise bi pour lan la yaa ñu woo ñu ñëw dëkk fii ne amoon nga ñu ñaari néeg I already brought my stuff, so you know. nee na andi na bagage ami bagage dëkk fa jigéen boo takkul ngay dëkk ak moom man loolu bi ma ko wax dama doon balag rek ba pare may mun a ñibbeegul may mun a laa bëggoon su sëyee ngeen jël néeg bi mënul sëy ba tagga na témbe waaj a bàyyante naag moom mujj ñoo sëy expliqué ko What's he saying? They don't allow that. They don't allow somebody what? you don't marry. What's that supposed to mean? I gave her 100,000 CFA the other day and she asked me to come. Then you I already understand checked out of the hotel to come and leave here and I got my stuff already. léegi lan la wax nee na keroog yaa ko woon mu jox la 100,000 mu ñëw nga jox ko néeg te bàyyi na hôtel bi bàyyi na hôtel bi na dem jëli beneen néeg na jël pantre dëkk ci yéen la ma tax sa mënoo leen a ñibbi da ngeen bëgg Sénégal Gambie jàmm jàng fay wulee ñaay Baro toog na jàmm ja ñëw na demal ñibbi Gambie ma fekk la Barrow is already in Gambia. Me and you could go to Gambia together. mu ne nga ànd ak moom Gambie waaw mën naa ànd ak moom Gambie léegi na dem xaar ma Gambie waaw yow daal yow keroog joonee na fii 100,000 yow foonuloo ko sax yow dafa nga agressif mënoo bàyyi wax fóon yi mu naan fóon ñun l'islam laa taqara bu zina la wax jigéen boo takkul doo dëkk ak moom dégg nga ma la dem leen ngeen toog Unbelievable. waaw loo bëgg xaalis moom fii waaw na dem dinaa ko woo téléphone naa leen woo merci beaucoup dégg She said what? She's gonna pay bisu with I you. love you too min love you I love you ma leen tëjlu de jabatu lu ko ba ñu bay solo bi
dégg yéen yéen dem. Fatou ça va. naa def maa ngi fi. ça va ça va bien. Maymuna laa soxla woon. yow sa kanam gi am na lu may jox de yow mosoo fee ñëw di ñaan tuur ndox du yow. Maymuna nga soxla woon. loo koy doyee. dama koo soxla. waa xam naa man xaritam la wax nga liñ ko dee. mais Maymuna laa soxla wu ma. kaay taxaw ni xaar ko agressif nga ci ay wax de. taxaw nii. merci. nga jaawale rouge ak bii daan soxla wu ma la ngay ñàkk ko. yow lan la doo muy laytu bi lan lañ ci bind ci day jooy ak i nun la ak xanaa dala bàyyi yow fas yàlla ay yow mi tuddal yàlla naan patu ndox yow doo sant yàlla su la bàyyi doo gërëm yàlla muy mun a yow mi nga tare sóoratul muñ yee xoolal am na ku lay seet xaw ma nag lu mu lay doyee mu ngi ci buntu kër gi taxaw ñëw nga wuyu ko nga toog fii di frustré sa bopp naa def. maa ngi fi. ça va bien. alhamdulilah ci koñ bi nga dëkk xanaa. non dëkk ma fi xaw naa sori. dëgg la xam naa nag xam nga ma. maa ngi tudd Fatou Sarr. dëgg la di rakk Fodé Sarr. ah Fodé meen. ah waaw dëgg la kay na nga def nag. maa ngi fi. alhamdulilah xanaa nekkoo Dakar. non nekkuma fi. dëgg la kay. waaw dama ñëwoon nag tey pour ñu waxtaanu jigéen ak jigéen. ndax am na loo xam ne nag loo ëpp tuuru. te yaakaar naa ni nit mooy garabam. Fodé dafa am jabaram toog dëkk ba di ko muñal. Fodé ñëwatu fa rombatu fa loo wax rekk mu ne Maymuna dëkkoowul jabaram dëkkalu ko te loolu nag dafa ëpp moo taxoon rekk ma sol sama dàll ñëw ba fii en tant que jigéen ak jigéen ñu waxtaan si. dëgg la dégg naa li nga wax jërëjëf. waaye dafa fekk ne man ak Fodé Sarr sequñu dara. naam nag fu mu toll dafa naan man la bëgg. te nit nag mënoo koo jàpp ne ko doo ma bëgg waaye pour nga dalal sa xel man Fodé séquma ak moom dara te àdduna du neex wala mu naqari ba ma séq ak moom dara ndax dafa am sama xarit mooy ki la ubbil bunt bi daaru kooku la nekkaloon ñu am problème ma di leen arrangé ba yàlla def xelam wëlbateku ci man waaye man nag Fodé Sarr ci boppam man càmmeñ dong laa ko jàpp bu dee man a man rek moom jabaram dinañ am jàmm insha allah. yaa Fodé séqoo leen dara. séqoo loolu man mënuma ko gëm. yaa Fodé bu ngeen sekkul woon dara du la jox këram nga dëkk fi. ban kër. kër gii nga dëkk. kër bi ma dëkk kër Fodé Sarr. Fodé ko moom. soxna si dangaa juum de kër gi sama càmmiñ bi nekk ci saal bi Alioune Mbaye benn grand bu nekk Europe moom kër gi moo ma ko jox. soxna si man ak Fodé ñoo bokk ndey ak baay. weddiwuma ko de. daraam ump ma. weddiwuma li nga wax de waaye kër gi Fodé moomu ko xaaral ma woo la kook mu ñëw leeralal la. kër gi nga dëkk Alioune Mbaye Alioune Mbaye kaay Fodé nag moom day déliré waaw lu nekk dina ne moom moo ko moom bu fekkente ne moom moo la wax ne kër gi da koo moom yaa ngi juum ndax moomu ko. waaw Alioune Mbaye kii rakku Fodé la ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Fodé waaw dafa ñëwoon dama expliquer problème mu Fodé. ba ma waxaale ne Fodé moom kër gi. ma woo la nag pour yow nga leeral ba mu xam ne Fodé moom kër gi balaa problème bi am xam nga Fodé moom day déliré naan maa moom lii ak moom li ko leer ci boppam. waaw Fodé moom kër gi rakku Fodé la rakku Fodé rakkat Fodé Sarr. soxna si dafa ni ma xool yow rakkan nga yow laay ay yow naka jekki ndekete moo ko day xëy kii naka mu ne dagg ci kër gi di lépp lépp mel ne ku bokk ci famille lépp man yaa andi su ros mbokk Fodé nga mën a doon ah mais yéen a bokk même catégorie yi yaa jaaral daaw danga fekk ay nit di waxtaan ma bàyyi kii leeralal ci ba mu xam ne Fodé moomul kër gi de moomul kër ga li ma la wax kon xanaa déggoo ko. waaw Fodé dara sama lépp la su ma nee Fodé moom kër gi moom kër gi. non defal attention. kër gi ñaari plan yaa war a def attention fais très attention. yaa angi suur kër gi Fodé ko moom nan ko wax li fi nekk nan wax may mën a li fi nekk. yow lan ngay wax lu fi nekk. Alioune Mbaye tey nga noppi. waaw yow mu ne waaw ku ni jarul piis ku ni ne bu ci rondal doo feeñal tànk. loolu lan lay nëbb si lu ne faa nga duñ ko jox Alioune Mbaye nan ko wax li fi ne yàgg na nëbbatu kii te sunu nawle la. Daaro ku wuyu ma yow lan nga fi wax yow. waaw non mais. ku la bàyyi.
ngay xuural baat ak ay yuuxu. waaw non mais xam nga li fi nekk mooy kii moo gorew bu gore woon du la nëbb lii ñun nag li nga daan dem gu métti gi di ànd ak Akim di dem moo tax li fi daan xew yëpp daawoo ko yëg. daaroo toj na sa gannaaw de boo yëgoon di fi xew yëpp di nga xaru de lu leer laa lay wax gis nga Fodé moomum kër gi. Fodé benn jour maa ngi yow mosuñu koo gëdd ci salle fekk mu tëdd mu ne bàyyi leen ma bu ngeen xamoon li ma xam kër gi sama kër dëgg la. Alioune Mbaye kan moom Alioune Mbaye fayeku location bi di ko lekk. Alioune Mbaye kan moom kër gi. waaw defal naa kër bi ma expliqué la. amul explication kan moom kër gi. Fodé moom kër gi wax ko li fi xew. non Alioune Mbaye yow laay wax kan moom kër gi. waaw waxal yow li ngay wax na gaaw. c'est que jéemu ma ci woon sax pour jéem la kii wala yow mais c'est-à-dire Père Fodé dafa toog ak man wax ma ni ma xam nga bëggul nga teel a xam ni moom kër gi. kon Fodé moom kër gi. moo ko moom waaw mais. yàgg na noo dund ci wërsëgam de. Alioune Mbaye yow lii nga may fayee. Alioune Mbaye yow fi ma jaar ak yow. ak li ma la defal lépp ci àdduna. yow Fodé saa jox la kër nga xam ne Fodé moom kër gi ma lay fay weer bu dee te mosoo ma koo ŋaan wax ma ko. doole ko doon nëbb di fayee ko di denc. Alioune Mbaye ban façon nit nga Alioune Mbaye ak yow sama digganteeg Fodé Sarr xam nga ni mu mel. mais calme rek kii li mu nekkee ci naqar fan yi dafa bari jarul calme. nga ko yokk SR. bu ma la bàyyi kii mu jëm. xatuwal foo jëm xam nga mën naa dem di attaqué ci Fodé di ko indi ay problème Alioune Mbaye dinaa dem fekk ci ko mu dee ba xaw man doo ma gën a gore xatuwal. yow lan liñ la waxal yëpp yow ko. Alioune Mbaye lii lan moo la ko jaral gii gàcce. sikkim ka netti na dënn de. Alioune Mbaye lii dara jaru ko yow itam. mais lii yii wor yu metti. Alioune petit. ñëwoon dem ci biir. li may veste bi de. veste bi moo nekk noonu. ah ma natt ko ba xool. waa gan. nii nga xawti ëpp. ëppal nii la baax na rafet na. nii lay mel. xaw na tubéy moo nekk nii. pantalon moo nekk nii. am na de waaw bii baax na. baax na waaw. yow tax yaakaar nga ne lii dina neex may. waaw yii moom dina neex may trop yow boo ko solee moom xam naa moom yaay këccoon ñetti feet bi moom. li may si ñoo nekk nii. lii kii bi la kii la. même li nga commandé pour may tamit indaale naa ko mi ngi nii. ah moo nekk nii. waaw. waaw may moom yi mooy estilam moom. waaw mais yi mooy estilam moom. moo rafet na trop. waaw bi rafet na. taxaw teel ma noonu ma am sama téléphone. allo. waaw. maa ngi nii sama kër waaw. déedéet maa ngi ñëw léegi nii. waaw. waaw xaar ma maa ngi ñëw. am waaw ci kanam incha allah jërëjëf. fi nga maa dugalal foofu yëpp. mu ana Fatim sa moom dafa ñëwagul. Fatou ñëw ko dafa voyage bi. indi bagage quoi. waaw. ñëw na mbaa yaa ngi góorgóorlu ci place ba. waaw ñoo ngi góorgóorlu bu baax. ah góorgóorlu leen de liggéey amul de. waaw dëgg la kay. Alioune Mbaye sa gàcceeg tey gii lan moo la ko jaral yow doomi buuru géwél ju toll ni yow li la may mën a defal lépp ci àdduna ah. wolof Njaay nee na war sa ŋaamaankat moo gën war sa léttkat boo xasee dugg néegu góor xam nga dootoo ca delluwaat boo firee ko sa ayu ne yaa nga ca léttkat ba dee leen xool li ngeen di def bu baax bàyyi leen teg dil ak teg móol. man de xam nga lu ma ci gën a naqari sa nit ku baax koo xamante ne dafa séq ak yow teranga soo koy def lu ñaaw yaakaar ne du feeñ dina feeñe ji de buy feeñe ji nag nii rek la si kim ka netti ndab dënn gi nga nekkee kay jaru ko moom xam nga balaa ma takk may mën a yóbbu ko sama kër ga nekk almadi ma Macky Sall sax naan ataaya pour ñu defal la passeport diplomate tout ça man nga tukki fàttal la bu may moom daa xam moom dëgg yow xam nga ni man am na yoo xam ni sax mutuma ci jéem a dugg. c'est que xëy na rek am na yoo xamante ni bu lay xam nga bu ma xalaatoon bis bii tey du ma def li may def parce que nit mën na def lu bon te taxul mu bon c'est que juste que dama am samay copains yu may àndal ñun ñaar samay amis d'enfance la ñooy ànd yenn saa yi damay connecté ci Facebook bi ñu may yónnee seeni photo yi nekkee Europe xam nga site yi nii def ma gis loolu xam nga. léegi Père Fodé bi mu waxtaan ak man xaw ma woon ba xam dina feeñ. ci la ma wax ni ma dama lay jox kër gi. ma xalaat ni man war naa mën a tukki comme ñooñu ci laa waxee may mun a luyaas bi xam nga di ko jël di ko dajale. loolu nga def. mais bu ma xalaatoon lii du ma ko def. Alioune Mbaye kuy def dara te ne duma ko yëg ah
gis nga jamono ji nu nekk yàlla day fay le premier ba le 5 loo def danga weeru Europe amatul dara lii dara jarul la ko ci àdduna allo waaw man la Mama Aïssa lan accident may mën a gaaw accident may mën a gaaw xam naa ne xamoo ma waa Gambie ma xam Adama Barrow maa ko sang Jaliba Kouyaté Tafa Ndiaye maa leen sang léegi lu ma wax ngay wax mo jibini boy mo jibin ma Maymuna mo jibini boy mo jibin ma Maymuna mo jibini boy mo jibini boy mo jibini boy mo jibin ma Maymuna mo jibini boy mo jibin ma Maymuna léegi nag li ci des gis nga nen bii waaw tali boo njëkk a gis toj ko yaa ngi may dégg te lii da nga koy yenu ma yenu ko da nga koy yenu bu la nit séen bu la nit séenee nga yàq dama gis waaw léegi jugal nga yenu ko dama bëgg Maymuna waaw jarul jooy lépp mat na léegi da ngay jàpp mo jibini booy mo jibin ma Maymuna après yaa koy wax mo jibini booy yow looy lox du yaa yàq sangat bu njëkk ba la nga war a lox yow xam nga li nga war a wax suñ teekum sele teekum suuma muuma giraawaali Maymuna topal foode suñ teekum sele teekum suñ teekum sele teekum suuma muuma giraawaali Maymuna topal foode suñ teekum sele teekum suuma muuma giraawaali Maymuna topal foode sun teekum sele teekum Maymuna topal foode Maymuna topal foode léegi loolu ngay wax dégg nga nen bii nag boo demee ba fi tali ne ba tali bi jeex rek toj ko bu la kenn gis nag bu la kenn teg bët nen bi da nga koy toj boo jeexalee tali rek tojal waaye bu la kenn gis jugal yanu ko sa bopp nga koy teg jugal yanu ko waaw demal daal suñ teekum sele teekum suuma muuma giraawaali Maymuna topal foode demal suuma giraawaali Maymuna topal foode demal na gaaw ma jigini boy ma jigini ba Maymuna ma jigini boy ma jigini ba Fodé Mayju day def kan moo ànd ak ñaari malade yu fi ñu léegi dal leen te ngeen tey dal leen kenn dal laa mun waxante ana papaam ku yaayam da ngeen di dal kenn laa mën waxante maay seen yaay man la